yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mer mu rëy mi am ci biir police nationale la l'observateur xëy becc ci xëtamu njëkk faatug ndem si yàlla Cheikh Niass moo yëkkati dënnub lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye mi ne woon chef de poste bu police bu Wakhinane Nimzatt di fa ñu garde à vue woon Cheikh Niass laata ñu koy defeere ca tribunal bu Guédiawaye ginnaaw bi ñu mandat dépôt ko yóbbu ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec di fa mu faatoon ndax hyperglycémie ci ni ñu ko waxee l'observateur mi ngi ñuy wax ne ci kilifa yu police bu Sénégal doxale neexul lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye ba tax mu bind ab lettre di ko ca ñaawul ak di ko ca naqarlu li ko naqari nee na moo di li xew amu ci benn responsabilité bëgg ko sànk ak bëgg a yàq carrière am moo tax ñu bëgg koo sippi coow li ba tax ñu jëlee ko ca police bu Wakhinane Nimzatt taf-tafee ko patam-patamee ko affecté ko ca direction de la formation lieutenant Ndiaye jàpp ne dañu koo toroxal tuutal ko ci mbir moo xam ne yu ko gën a garaaw fopp xew na fi te gaawante wuñu ci ni takk bi ci lieutenant Ndiaye joxe moo di waa Jinne dafa xaru woon ca police centrale bu Ndakaaru ci mbirum Boy Djiné enquête dina kay nañu lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye dégagé nay responsabilité ba mu set wecc ci faatuk Cheikh Niass nee na moom ab policier la du def lenn luy gàkkal deru police waaye li waroon moo di jox ko demande d'explication laata ñu koy woo ca kanamu conseil d'enquête bay jël dogalub di ko affecté lieutenant Ndiaye ne sama famille yëpp ngi ci dansé ci mbir mu leen concerné wul mbir mu yéeme ma xewoon ci Hann Bel-Air keroog samedi journal Le Quotidien xëy na ko mu di taaxum ñaari étage mu daanu ba juróom benni doomu yaadama faatu ci ñu bëri jële cee gaañu-gaañu journal La Tribune xëy moom di dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci ne bu weesoo taax moomee daanu ca Hann Bel-Air am na it beneen dal bu daanu ca Géejawaay ñu romb Géejawaay dem Pikine waxtaane wàllu politique Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca Pikine tànn nañu maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo samp ko def ko seen candidat ca mairie bu ville bu Pikine ci élection locale yi 2022 yi yéenekaay bi nañu ci conférence de presse bu conférence des leaders coordination départementale Benno Bokk Yaakaar doon def keroog samedi fa la ñu jëlee dogalub samp Abdoulaye Timbo ngir mu jiitewaat mairie bu Pikine ci jamono jooju Source A mi ngi ñuy xibaar ne honorable député Aniya Mbengue moom it aw ñoñam tànn nañu ko investir ko def ko candidat ca mairie bu Daara Jolof réew mi quotidien nañu du foofee rek le politique beeg investiture yu jaxe ne ca diwaanu Kees it fukki commune ak juróom ya fa nekk ña fay jàppal tànk yi Idrissa Seck di waa parti réew mi ñoom ñëpp Yankhoba Diattara la ñu jox bopp ci assemblée générale bu ñu doon def keroog samedi fa la mbooleem coordination yu parti réew mi ca diwaanu Kees ànd juboo ci jël Yankhoba Diattara jiital ko wàllu Sénégal l'info nee nañu Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ci coalition bi ñu taxawal ci local yi noonee la ñu tuddee seen coalition bi mu di wàllu Sénégal ajjuma ji di ñëw ci la ñu ko war a siiwal maanaam ci la ñuy def lancement officiel bi Barthélémy Diaz ci journal Les Échos mi ngi dal ci kaw ñi ko bëgg a xañ mairie bu Ndakaaru moom Barthélémy Diaz nee na bu gisoon beneen candidat bu ko tane kon dana dem jàppale ji ko te coow du jip waaye ba muy metti yëf yi laajoon taxaw xeex jël sab xaalis di ci def ak di dem kasoo ko ñëw moom rekk la woon gisul woon keneen Sud Quotidien nañu ñoom Khalifa Sall di waaye Yewwi Askan Wi yóotu mairie bu Ndakaaru seen jur jàng moo di ana nan la ñuy def ak Barthélémy Diaz ba mën a jote ca mairie ba maire Malicounda Maguette Sène dooni directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di COUD moo nekk ci page 4 ak 5 bu l'Observateur ubbil yéenekaay bi ginnaaw bi mu leeralee li waral mu sampaat am dëndam doonaat candidat ngir jiitewaat mairie bu Malicounda Maguette Sène waxtaan nag waa l'Observateur waxtaan wu yaatu ci ponk yu bari doore ko ci mbir mi ñeel rentrée universitaire 2021-2022 wàllu kaaraange gi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mbirum codification yi ba ci cadre physique bi Maguette Sène nee na lépp a soppeeku ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi xamle ci waxtaan wi ne ak matuwaay yi ñu jël jëm ci wàllu kaaraange bu ñu ca paree étudiant bu ci nekk carte biométrique lañ lay jox mooy mën a tax ngay dugg ci campus bi kër sëriñ bi fii ci Ndakaaru réew mi quotidien wax nañu lu doy waar lu fa am ñeenti nit la ñu fa teg loxo journal bi nañu liñ leen di toppe ba tax ñu jàpp leen mooy dañuy jaay ay médicaments yu ñuy yàqi ëmb. NCA Assurance, Savon de Marseille Alphée, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Théodran Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenikaay yi. jërëjëf Mohamed mbokk yi ñu ngi leen di gërëm xibaar yi la woon ak RFM artu plainte jëmee ci kilifa yi compagnie sucrière sénégalaise ñu fa ala traité ca kër ga seen ak mbootaay ñoo ni waxee ginnaaw ñu ne ay at ñuy daw ci ginnaaw yi pension. hôtel bi nga xamante ni mooy Mame Koumba Bang ca diwaanu Ndar dogal jibee na ci ndajem conseil des ministres ci palais de la République jëm ci soppar ñi ko hôpital ngir askanu Ndar gérant ba RFM Mamadou Diop waxtaan ak moom jàpp na ni daal ñàkk nu ànd ci dogal bi mu des rek xanaa ñu xaar lu jëm ci wàllu jokkale gi naka lay dal di tëddee Ousseynou Diop ba waxtaan ak moom ca diwaanu Ndar du Mamadou mu baal ma altine tey ji la ñuy tàmbale mi ñeel ndimbal li nga xamante ni taxawu la tukkee ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëm ci njaboot yi ca Touba ca loru la ci waame gi lu toll ci ñaari junni ak juróomi téeméeri njaboot xayma nañu ko ci taxawu googeek yelleef li wàllu politique réeroo ci biir Yewwi Askan Wi rawatina taxawu Sénégal ga ca Tambacounda réeroo bi nag waral yenn ci responsable ajandi seeni activité ne dañuy xaar àtte bu seen kilifa Khalifa Ababacar Sall
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi may sa mbay ci wàllu digital gi ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen ñaanal kenn dalu ci wolof ci gàttal salaamaaleykum El Hadj Assane. waaleykum salaam Hadj Babacar maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci ñëpp xibaar yi ak lu jëm ci plainte bi nga xamante ni ñi àll traité ci compagnie sucrière sénégalaise ñoo koy daal di arto yëkki jëmee ci kilifa yi kër ga ay weer ñu ne ñuy daw ci ginnaaw yi pension waral seen ak yëglu hôtel bi nga xamante ni wala bokk waa hôtel Mame Koumba Bang ca Ndar ngeen baal ma hôtel Mame Koumba Bang dogal jibeen na ci conseil des ministres tukkee ci njiitu réew mi président Sall jëm ci def ko hôpital gérant kër ga ni waaw ñu ngi xaar ba xam naka la léegi jokkale bi di amee wàllu xibaar dina ci bokk ndorte altine tey jilee opération yi jëm ci cëddalem dindu ak taxawu goo xamante mu ngi tukkee ci ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëm ci njaboot yi lorule ci waa Megg ca Touba Mbacké lu toll ci 2 junneeg juróomi téeméer ci njaboot dal dinañ leen xayma ngir googeeg taxawu politique geek réero ci biir Yewwi Askan Wi ay responsable taxawu Sénégal ñoo ajandi seeni activité ci biir mbootaay gi di coalition Abdoulaye Diop ci technique bi. ñu tàmbalee xibaar yeeg yëglu gu am ñeel mareyeur marché central au poisson bu Pikine la nuy sàkku ci ka fa nekkoon di jamono directeur général mooy 25 millions ñu ne koppar yu APIX génne ngir tabaxuk ab restaurant ñeel mareyeur yi ci diggante bi lañu ko daal di toxalee ca kër ga moom Abou Mbaye def ko léegi directeur société d'exploitation marché d'intérêt national ak gros porteur moo waral yëglu kon mareyeur yi ci conférence de presse démb lañ ko xamle ci teewaayu Ndongo Ka. mareyeur yu marché central au poisson bu Pikine delluwaat nag di yëgluwaat ñuy sàkku nag ci Abou Mbaye mi nekkoon seen directeur général mu indi ay leeral yu jëm nag ci nu jëfandikoo chèque bu APIX bi aju woon nag ci ñu tabaxaat seenuk restaurant ak tamit seenuk juma. Modou Sow mooy président délégué yu marché central au poisson bu Pikine. restaurant bi APIX moo ko jëlee fii mook jumaa ji yóbbu leen ci liggéey teer bi jox ko 144 millions pour mu war ko defar na jumaa ji à part pose première pierre gisuñu benn xeer bu tegu pour suñu restaurant seegu restaurant bi 26 millions jot na ko mooy chèque cumulé bi ma la wax 144 millions c'était destiné pour la construction et de la mosquée et du restaurant gis nañu mosquée mais gisuñu restaurant te mu ngay dem waaye balaa muy dem nañu leeral suñu xaaju restaurant fan la nekk ana enveloppe bi wala ana restaurant bi beneen bi mooy machine yi moo nekkoon ci chambre froide yële ak fabrique de glace ba léegi machine yi jaay na ko yu màgget ya dig ñu yu bees ak der gisuñu yu bees nañu leeral. Abou Mbaye war a jóge nag ci boppu marché central au poisson bu Pikine fan yi nu génn lañu ko tabb nag muy directeur de la société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs waaye mareyeur yi ni mi ngi dem nag bàyyi ci ginnaawam yorin gu tey xel bu marché central au poisson. dañu jàppoon ne li gënoon mooy balaa ñu koy nommer di ko defal promotion ñu xaar ba inspection bi pare rapport définitif am soupçonné wuñu dara tuumaaluñu kenn mais yaakaar nañu ne audit bu génnee lépp du set pour l'ancien directeur et nous doutons fort que dina am yoo xamante ni vraiment su feeñee non président Macky Sall dina revenir sur sa décision. mareyeur yi bëgg tamit ki ñuy tabb mu uutu ko mu doon kuy diisoo ak ñoom ci yorin wi jëm ci marché central au poisson. noonu dimbali ngir yàlla mu indil ñu une personne boo xam ne vraiment du mu mel ni ki fi jóge nag ci yenn doxalin yi mais nañu jox gëdd acteurs yi sur le comité de gestion ak sur la nomination de quelqu'un boo xam ne wax dëgg yàlla dina mën a approcher directeur bi xam li muy def. mu daal dee am ñu jàpp ni directeur général bi war a uutu nag Abou Mbaye ci boppu marché central au poisson doomu Pikine la war a doon Ndonga Ka Pikine rajo Futur Média. coordonnateur bu activité marché au poisson Pikine moom weddi ba mu set yooyu tuuma Mouhamed Cissé lay wuyoo jàpp na ne defaraat gi ñeel restaurant mareyeur yi bokk na ci projet bi jëm ci méngaleeg jamono di moderniser ñeel boobu marché muy kon marché bi jënëb Pikine ñu déglu ko Mouhamed Cissé ak Ndongo Ka. li am solo mooy la mosquée a été inaugurée le 9 avril li des mooy fi directeur bi dugal marché mooy ci benn modernisation globale du marché central au poisson donc c'est un projet donc daanaka bari na lu muy régler li ñu neex ci projet bi mooy donc dina am restaurant dina am infirmerie dina construire jola bu bees donc ak ay cantines bari na d'ailleurs sax le directeur convoqué woon na benn réunion joxe des explications présenter projet bi avec l'entreprise on va le faire avec Gérus et CDC. mu ngi ci projet globalu bi nga xamante ni moom la modernisation du marché waaw mu ngi ci projet global boobu aussi on dit le restaurant mu ngi ci biir donc le chèque c'était au montant de 144 millions donc loolu construction mosquée bi déjà ëpp na loolu donc on dina nekk ci document de passation bi du yàgg léegi rek wan naa leen donc l'avis d'arrivée donc bi nga xamante ni mooy machine yi parce que booy seet marché bi depuis 30 ans amul chaîne de froid yu bees yi mu amoon ba mu ibbi yooyu fa nekkoon directeur bi ci xarañam donc dem lëkkaloo ak la DER ak fédération des femmes donc pour indi ay chambre froide yu bees
ba pare chambre yi day nekk 15 à 30 tonnes donc capacité bi déjà dafa yokk déjà loolu l'entreprise nee na ma le mardi incha allah la machine yi di ñëw marché donc d'ici 15 jours ñu installé ko le mur donc il reste 10 mètres presque pour mu jeex l'entreprise Batitech d'ailleurs moo ci nekk donc certainement ñu ngi ci enquête interne donc c'est dans l'ordre normal des choses xaw ma lu enquête yi di génne mais li ma wóor mooy effort yi nga xamante ni donc directeur bi donc def na ko au niveau du marché central au poisson loolu daal moo tax waaw tuuti ñu ci dara. mu nekkoon Mohamed Cissé bu marché au poisson bu Pikine regroupement di mbootaayu ñi àll traité ci compagnie sucrière sénégalaise ñooy arto daal di kon yëngal ndax ñooy retraité ñu ne ab diir ngi daanaka at yu bari ñuy daw ci ginnaaw yi pension yu ñu warlu ak ñoom ñu déglu ca Ahmadou Diop moo yore seen kàddu ñu teewlu kook Mamadou Diagne. ñu liggéey ba sa dégagé ñun ñëpp ñun waa 2019 2020 2021 du ñu dégagé woon nag ñii ñoo leen joxoon 2 millions 500 ñii jox leen 3 millions ñii jox leen 4 millions léegi loolu ñu demoon ñu dem Saint-Louis dem gis inspecteur bu ñu demee si inspecteur ñu calculé ñu suñu xaalis ne léegi xaalis bi ñu jox matul manqué na ñii waroon leen delloo 4 millions ñii waroon leen delloo 1 million 500 ñii waroon leen delloo 400 000 ñii waroon leen delloo 500 quelques mille waroon leen ko delloo léegi si ginnaawam nag inspecteur am ni mu defante gars yi nag léegi ñu woo ñu encore ñëwaat lépp ñu bëgg niiral loolu nag moo waral suñu woote tey léegi suñu alal lu ñu topp ñu bëgg sees delloo ñu suñu alal la nga xam ñoo ko moom ñu delloo ñu ko ñu interpellé ministre du travail mu taxaw suñu ay mbir ñu war a tey sees ndax sonn nañu du retraité pare sonn fay bi ñu fay dara baaxu si suñu xaalis sees ñu ko yore ñu ngi dawloo nag boobu la ñu ngi topp ñu ngi dawloo léegi suñu xaalis lu ñu soxla ñu joxuñu ko ñun travail sees yi ñun duñu retraité sonn nañu ñu delloo suñu xaalis amuñu dara nag ñun 2019 ba léegi ñu ngi koy dund métti bi nga xam ne moom lañu sees def ba léegi ñu ngi koy dund nii 2020 bi ba léegi ñu ngi koy dund ñoom tam kenn fay leen fay yu baax 2021 ñoo ngi koy dund ñoom tam kenn fay leen fay yu baax ñoo ngi nii amuñu dara inspecteur moo ñu moyoon doole ñu dem si moom mu calculé ñu suñu xaalis yi war nga ku ne war la jox sans si xaalis inspecteur moo dem sees jaar sa gannaaw ñëw woowaat inspecteur sans yoon affaire yi ñu bëgg ñun nag inspecteur noonu du nga koy topp ñun topp yoon lu ñu topp bu ñu sees fayul daañu def marché bu fekkee marché bu doyul daañu woo télévision Sénégal yëpp daañu xam ni ñun ñu retraité compagnie si sonn nunu ñu fay suñu alal suñu droit lu ñu nekk suñu alal lu ñu laaj bañ ñu si dem plainte dem tribunal ñoom moom foofu lu ñu jëw ak ñoom parce que suñu alal lu ñu laaj te bañ ñu si dara lu ñu si bañu tey Ahmadou Diop kenn ci à la traite yu compagnie sucrière sénégalaise suñu naatango Mamadou Diagne fexe jokko ak kilifa yi kër ga di kër su kër ga ci Richard Toll mujj gi en tout kon amaguñu seen réaction ñu del si ginnaaw ba Ndar waxtaane hôtel Mame Koumba Bang dogal jibe na ay bés bi ci conseil des ministres koy ci njiitu réew mi président Macky Sall ngir def ko bu hôpital ngir askan wa ca Ndar loole gérant hôtel ba ñàkku caa ànd nee na waaw mu ngi xaar nag ba xam nu lii di joxe geek jokkale gi di tëddee Assane Fall lay wulu ñu teewlu ko Ousseynou Diop. bett nanu parce que tamit hôpital am na njëriñ si askan bi bu baax a baax mais maanaam hôtel bi dafa traversé woon ay période yu xawoon difficile ba nu jaayoon ko ku naan Pape Diop mais vraiment bi mu ñëwee premier contact bi nu am il avait un projet de développer le tourisme à Saint-Louis maanaam def Koumba Bang réceptif bu mag capacité 100 chambres 12 suites salle de conférence 500 personnes maanaam moderniser ba nga xam ne dañuy concurrencer yenn hôtelu Dakar yi mais nag comme njiitu réew bi moom dafa gis ni def ko hôpital mooy njëriñu askan bi dañuy nangu lu dul nangu ko te comme que ñun tamit ay employés lañ fi am na ñoo xam ne depuis 1980 noo ngi fi donc dañuy xaar rek ñoom li ñuy wax ak li ñuy jëflanteel mais Koumba Bang tamit vraiment histoire la woon parce que li ko taxoon Abdou Diouf ak Senghor defoon ko Saint-Louis c'était développer le tourisme sur l'axe nord donc loolu tamit amoon na njëriñ mais comme wér-gu-yaram tamit moom la président xool foog naa tamit dina am njëriñ yëpp si biir yal na yàlla def jàmm ak salaam ba projet hôpital bi tamit yegg na bàyyi ñu ngi ci waajal gi tey ci ngoon sax comité d'organisation bi dinañu daal di dem ci ministère intérieur ngir waajal gi ñeel gàmmu googe ñu jàpp incha allah ci weeru octobre bi ñu nekk lay doon président Macky Sall ba woo Ndakaaru dimanche démb ji ngi wutali ci Éthiopie war fa teewee tey jile lu jëm ci wàllu xew bi jëm ci waat di prestation serment bu premier ministre bu Éthiopie Abiy Ahmed moo ko fa invité moom njiitu réew bu Sénégal ñu ngi xaar ak nit. sport geeg Youssouf Bodian maa ngi lay ziar Youssouf. di la delloo ziar xëy san football bi ak sunu gaynde yi am regroupement démb ak léegi. joueurs yi nga xamante ni jongante nañu vendredi ak samedi bokk nañu ci ñoom Edouard Mendy Ismaïla Sarr ak yeneen joueur Diao Keita agsi nañu kon depuis démb door regroupement bi fii ci Ndakaaru fële ca Diamniadio sax précisément séance bu njëkk bi ñu ngi koy xaarandi kon tey ci ngoon bu 17h jotee à huis clos stade Lat Dior bu Thiès des ci joueurs yi ñu leen di xaarandi niki tey ci altine bi équipe bu Sénégal di waajal matcham digganteem ak Namibie le 9 octobre ca Thiès match retour bi le 12 octobre di ñetteel ak ñeenteelu bëccëg
qualification ngir dem ca coupe du monde ca Qatar ci atum 2022. yooyu gaynde bokk na ci ñoom Sadio Mané dugalati na. démb moo dugal bii bu njëkk bu Liverpool match nul lañ def seen digganteeg City Manchester ku nekk ñaari bii nga dugal sa morom kii di doomu Égypte bi di Mohamed Salah daal di ràññeeku bu baax a baax ci match bi moo jox Sadio Mané passe bi ngir mu dugal bii bu njëkk bi daal di dugal bii bu rëy di ñaareelu but ñi di waa Liverpool. Chelsea moom mooy leader bu bees Premier League bu Angleterre am fukki poñ ak juróom-benn Liverpool mooy deuxième 15 points la ñu am ñaari Manchester yi ñoo ci topp ku nekk am fukki poñ ak ñeent. démb ci dimanche bi tamit li ci gën a fës bokk na ci Real Madrid bi am defetam bu njëkk ci Liga espagnole ren ñi di waa Espagnol Barcelone ñoo leen daan ñaari bal ci benn donte sax Benzema dugal na but bu Real sax mooy des di nekk leader waaye moo tolloo poñ ak Atlético Madrid bi nekk deuxième ku nekk fukki poñ ak juróom-ñaar nga am. première défaite tamit ci Bayern Munich ci Bundesliga bu Allemagne benn bal ci ñaar la ko Francfort dóor di seen défaite bu njëkk ci championnat depuis avril. première défaite tamit bu Paris Saint-Germain ca France ñoom ren moo leen daan ñaari bal ci dara Idrissa Gana Gueye titulaire la woon ci match bi Abdou Diallo moom it ci banc bi la nekkoon jéewul Alfred Gomis moo nekkoon gardien bu ren ci match boobule ca France boobu foofu tamit ñii di waa PSG ñoo wéy di jiitu. ca Italie lañ koy jeexalee Kalidou Koulibaly moom démb nag ay saaga ci wàllum body contact xeet racisme loolu la voilà moom lañ am nañu ko doon saaga ba mu mer ci match bi xëy na tey bind ci page Facebook comme naxarlu li ni mel ci match bi doxoon seen digganteeg Fiorentina équipe bi di Naples moom mujjee gagné ñoom ñooy leader ba tey ci wàllum Série A bu Italie. ñu des ci Sénégal ci football geek nañu ko tëjee saison bi ci njeextalu ay bés bi. Coupe du Sénégal lañ ko tëjee Casa Sport gagné ko samedi seen digganteeg jàmbaar bu Saly benn bal ci dara laata ñoom Teungueth FC moo gagné woon kon lii di championnat bi di ay club yoo xamante ni jàpp nañ ni mooy club cosaan wuuteeg académie yi fi nekk ñoom it am beneen xar kanam bu ñu indi ci wàllum football bu Sénégal moo tax ñu samp laaj ba xam ndax tey club yooyu ñu jàppoon club cosaan ñuy liggéey ngir mën a ñëw ci niveau ñii di académie yi ñu déglu tontu sunu naataango bi di Waxani Johnson Sambou ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne. waaw man nag bettuma gis ay club yi nga xamante ni bokkuñu dara ak académie yi dellu si di gagné ci football national dama yaakaar ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite football boobu dañoo sax sukkandiku ci li ñuy def ci académie yi ndax dañoo comprendre ni que football moderne bi léegi pour nga mën ci réussir il faut que nga am alal ju bëree bëri ak li nga xamante ni moom la ñuy wax organisation du point de vue managérial li jëmee ci wàllu marketing ak communication te tey dama gis ni équipe bu ci mel ni Casa Sport ak Teungueth FC loolu soppeeku na lu bëri jëmale nag seen club yi kanam donc tey jii nii amul leen li nga xamante ni bett na ma ci le fait que Casa Sport ak Teungueth FC gagné ci football national bi. Waxani Johnson Sambo suy naataango kon doon jàngat taxawaayu club bu cosaan ni ci football bu Sénégal xaja san jërëjëf Youssouf Bodian RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minute ak juróom-ñaar. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ñu ànd ak yéen ci njàngat li ñeel wàllu cosaan geek Hadj Ndate Diop. dalee nag jàmm tolluwaayu diffusion musicale rawatina ci festival yi ci dendu Afrique soowu jant ci boobu xët ci lañ doon amale ñetteelu session bu salon journalistique ndaje nekkoon ndaje moo xam ne ni def nañu càmbar jëm ci wàllu faiblesse yi industrie musicale sénégalaise amee ca loola tamit gis nañ ni ñii di technicien professionnels yi jëm ci wàllu son ak lumière dafa manqué lool yokk ci timit ni moyens yi di maanaam koppar yi néew lool Anna Rocha fekke ne waxtaan wa ca maison de la culture du Tesek. diffusion musicale bi fii ci Sénégal taxu ko demee noonu mu di taxaw seetlu bi ñu yëngu ci wàllu industrie musicale bi fii ci Sénégal daal di def ku ci mel ni Issa Diall nekk attaché de presse Baaba Maal ci jamono festival les blues du fleuve mi nga xamante ne artiste bi daf ko taxawal atum 2006. le public muy public bi muy promoteur yi ba ci sax nguur gi kenn deful liñ ko laaj cadre bi baaxul woon pour développement industrie musicale bi am na tamit ñoo xam ne ñu ngi jéem ay festival fii ak fële waaye amul gunge bi war ci wàllum nguur gi investisseurs yi daal
ñoom ñoo war a def effort bu mag ngir fexe ba jox public bi ay scènes yoo xam ne dina mucc ayib. de profiter d'une scène professionnelle. lii festival yi nag di gën a ràññeeku ci ay dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire ak Mali di gën a nag wone nu muy sooxe ci suñu réew ci gis-gisu Babilas Ndiaye foofu rek ñu amal ab révolution mooy régisseur général circuit mondain mi nga xamante ne ëmb na festival yu mag ci sous-région bi yu ci mel ni Massa bu Abidjan les nuits atypiques de Koudougou wala le festival sur le fleuve Niger bu Ségou. C'est juste une question d'ouverture. question moyen la ak ubbeeku rek bu fekkee privé sénégalais yi ñeme nañ investir ci culture bi dinañ am luñ bëgg waaye nag foo mu am révolution dëgg ngir mën a développer industrie musicale bi ci biir réew mi. En backup. Il va falloir vraiment qu'on se fasse une révolution. ba fu ñu toll nii amagul événement bu mag ci wàllu musique fii ci Ndakaaru mu nekk lu doy waar ba tax na groupe Atom mi nga xamante ne Issa Dial ci la bokk fas yéene taxawal ab festival muy FIMAS festival international des musiques alternatives du Sénégal édition bu njëkk bi nag ñu ngi koy bëgg a amal ci weeru mai atum 2022. cinéma tey jii ñuy amal li ñu duppee projection presse di maanaam siiwal bu njëkk film bi di Eiffel nga xam ni Martin Bourboulon moom moo ko réalisé ñu koy amalee ci complexe cinématographique Ousmane Sembène